depuis Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen tey nag maa ngi ñëw si audio yoo xamante ni génn na ñuy wax ay mbokk ndey Khady Ndiaye yu si wax ay magam wala ay rakam c'est pas lu ngeen doon yéen a xam mais dama ne mënu leen a diaboliser askanu Sénégal benn mooy li nga doon wax démb ni moo gën tey boo wëlbatikoo ni gënut yow yaa fen ki nga doon wax ni moo baax boo wëlbatikoo ni baaxul yow yaa waxul dëgg dama ni lii mbirum feebar la feebar ñëpp lay dal muy man ak kaneen koo mën a doon di nga xëy bis nga feebar ndax boo feebaree da nga jàpp ne yow nit la war a faj wala yàlla donte nit ku nekk mën na waslu àq mais bi nga feebaree acte bi ni njëkk a def biñ gën a rafet mooy Ousmane Sonko dafa yabal médecin mu ñëw si yow Ndeye Khady déggaguma la nga wax duma la blâmer si dara mais sa mbokk yi wax saytaane yooyu nga xamante ni xaalis la ñuy wut peut-être que am na ñu leen seet si wala ñu gis ni tey feebar bi war nañ ci mën a commerce nañu dal xam ni gis nga feebar yàlla mooy tëralaate mais mooy yëkkatiwaate Ndeye Khady encore une fois am na ñu la gën a mettale ñaata nit la si seen doom faatu waxu leen ñooñu de ñaata nit tey ñoo ci feebar ba mënuñu saw waxu leen ñooñu ñaata nit la si seen biir di newi waxu leen ñooñu ñaata nit la si bal nekk si seen yaram ba jonni yàlla tey dindee gën ko waxu leen ñooñu yéen tey bu ngeen amee atu tey ngeen toog di wax nit ñi di wax si yéen yéenay ñan kenn yéenewul kenn feebar mais xool leen ñi leen gën a mettale fukki junni yoon ñi ngi si réew mi chaque jour nga dégg ko si faatu kun lan la si manifestation yi lañ ko dóore woon bal dafa feebar ba mënul jóg fa mu nekk nan leen yóbbu Europe nan leen nangam kenn amu ko si yow tey boo amee nit ñi mën a yëkkati médecin wala di la faj war nga sant yàlla nit da ngay wéet gore wéttaliku gore bu may wax nag dégg gu ma nga wax mais say mbokk dégg naa sa paas mbooleem lu fa nekkoon Ousmane Sonko dindi nañ ko bi ma vérifié gisatuma benn Ousmane Sonko bu fa ne yéen a xam seen affaire la yàlla la mu doon feeñal démb si dëgg du tey la ko yàlla suñ borom di nëbbu yàlla dam doon leeral jant bi du tey la yàlla suñ borom di nëbbu jantam lu ngeen xam wax leen ko bu dee ala la leen gënal seen ngor dem leen ñun Sénégal nit mënuñu jënd te dara duñu fëkk barke Seexul Xaddim fa ñu taxawoon démb si Ousmane Sonko tey lañ fa taxaw tey la ñu dàq xeex bi tey lañ ko gën a gëm tey lañ ko gën a soutenir ñoo ngeeg yéen nag ñoo yéen bismillah ba xam fan la wànnente di mu jekki bëtam